nañ ko sóoraale ndax ñetti at si ginnaaw ñu ngi doon wax daan dem ba ay jëmmi jamono màggal si nawet bi lay nekk tey lan doon wax moo nekk nii te lii leen bañoon waroon nañ jël benn programme spécial boo xamante ni war nañ ko jagleel Touba mu toll si 200 milliards francs CFA yoo xamante ni pendant 5 ans pour problème mu Touba réglé wu mais malheureusement defuñu ko loolu moo tax ma jàpp ni après 2024 bu ma yàlla joxee réew mi dinaa jël 200 milliards ci projet boo xamante ni spécial pour Touba la ngir régler définitivement problème mu Touba ndax ndoxum Touba mi dañ ko war wu def mu ndox mu neex mu doy assainissement bi dañ see war a jublu te farlu si ndax man la ma man mooy bu ma nekk député de peuple ñu fal ma ñaari yoon damay joxe maanaam information pare ay joxe ay solution dama leen waxoon ni pour que ñu bañ a nekk di gas li nga xam ay bassin rotation ba tey boo jëmee kër kàbbu nga jëm Daaru Rahman nga jëm Ngëlëmu fees na bu tawaatee dafa rëfu la Gédé ak fi nga xamante ni mooy wetu jumaa ji nañu jël maanaam 2 voies yi nga xamante ni maanaam moo jaar si autoroute bi côté bu nekk ñu def funti ba Thiès ñuy manque ndox mi muy évacuer fa woowu fu mu jaar fu nekk askan daan si mën a bay ba pare nit ñi daan si ma jur gi daan si mën a naan yaakaar loolu bu ñu ko defoon solution rek Touba rek la wu te loolu projet bi dama ko xoolee ak partenaires yi ma yor 70 milliards francs CFA kese la yaakaar naa loolu état war na ko def fekkente ni bëgg na defar Touba muy assainissement bi mais malheureusement nag comme li ma leen wax mooy amuñu volontaire bi amuñu tamit maanaam bëgg-bëgg pour que jafe-jafe yi ñu génn si fii ba fukki at Touba si nawet la ñuy nekk léegi nag wax naa sëriñ bi léegi nii si biir am na lu ñu dénkoon ci liggéeyu Touba bi dimbal ni mi amee yëkkati naa ñaar fukki moto pompe dimbali askan wi jënd essence jox leen ay tuyau loolu nag mooy lu ñu war en tant que citoyen boo xam ni da ngaa dëkk sa dëkk nekk député askan wi fa la doo ñëw rek di wax wala nga ñëw bëgg bës wala yooyu da ngay ñëw pour dimbali askan wi nga xam ne moo dëkk moom nga dëkkal mais gis naa ñu si bëree bëri nekk ay politiciens bu ñëwee dañuy ñëw sëñ bi sonal ko ak wax ju bari mais muñu jël seen ñàkk leen yàlla may dimbali population bu Touba yaakaar loolu lu ñaaw la te loolu bëgg nañ mu arrêté wu ça ndax fii du foo xam ne nga ñëw pour défule fu n'importe quoi nga dem ñëw pour wanewu ngir bëgg am ay va wala bëgg am ay nit wala mbooloo da nga war a génn si ñax ndax ñu bari ay milliardaires lan am nañ alal nañ jël si alal jooju dugal ko si population bu Touba moo gën li nga xam moom la ñuy def loolu nag sama si tàmbali def naa ko maa ngi woo population bi di soññ état aussi di soññ ñi nga xam ñooy responsable politique yëpp pour que ñu def comme ni ma def voilà jërëjëf